mu dellusiwaat si biir réew mi ñu am nañu taxawee Cheikh Bara génn fële te pourtant nee na ñu demul woon mu ñëw am benn taxawaay boo xam si ni taxawee nag est-ce que tamit nekkul ni moom moo gën a yokk coow li. déedéet Cheikh Bara moo gën a yokk coow li ndax coow moom la ko yokk mooy coow la koy yokk rek mooy la ko commencé. En réalité il faut que ñuy wax di bàyyi xel yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala mooy donte boo xamee ne lii du dëgg tamit neen ko bàyyi ñuy law di wéy man nekkul ne dama ne Cheikh Bara Ndiaye li mu wax far force da ko war a wax mais nag kenn mënu ko condamner su fekkente li mu wax noonu la demee maanaam su fekkee mënuñu jàpp nit si daa wax dëgg ak lu mu garaaw su ne woon diw def na nangam si réew mi su fekkente ne c'est avéré waruñu ko jàpp waruñu koo xas ndax dëgg yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala moo ko moom yow nag man nga xam dëgg am noo doxee pour ne damaa bëgg kat def ay stratégie ba dëgg bii nii ñu dox ñu feeñalee ko nii wala ñu leeralee ko nii wala ñu réglé ko nii. mais ni mu waxee est-ce que bëggul rek président Diomaye di woy si waaw Ousmane Sonko. ah non man waaw loolu bu ko bëggee lu baax la su bëggee Cheikh Bara Ndiaye su fekkee dafa bëgg ne Diomaye dafa war di wéy si waaw Ousmane Sonko lu baax la. ku bëgg Sénégal la kon man tamit nu laa mel man ni Cheikh Bara Ndiaye mel laa mel mooy damaa bëgg Diomaye di wéy si waaw Ousmane Sonko. ah bon ah oui. lu tax parce que li tax mooy. Diomaye du yàq Ousmane Sonko mu si diire bu gàtt. mu joxoñ Diomaye. campagne ko défendre ko. ne leen kii moo ma gën a jub. kon kooku du ko yàq. Diomaye aussi wax na lu mel noonu. kooku mënu ko yàq. wax ji nag li koy dëggal mooy. acte yi ku nekk li nga wax. li koy dëggal mooy acte yi su Diomaye waxee Sonko wax neen xool ñoom ñaar ku nekk la nga wax ndax yaa ngi si. parce que wax ku nekk mën nga wax ba pare def la neex sa xol. ok mooy tey li ñu bëggoon a gis tey mooy. suñ gisee koo xamante ne benn. Ousmane Sonko ak Diomaye bi ñuy ànd ak ñeneen ñi. léer yi ñoom fekkee wuñ yëguñu. ñooñu ñëw ba benn instant ñu rax leen mais yemuñu si rax leen ba pare waaye yemee ko waat bëgg songu Ousmane Sonko. su fekkente ne ànd bi dëgg la. war ngaa mën a taxaw jàmmaloo ki ne ko noo yemal sa place. sama papa daan na wax na ma soo gisee boo amee si benn noonu boo xamante ne dala bañ ba du la si gi xolle ba yéene la dee. nga am sa xaritu benn bakkan. nga dem ba benn instant gis sa xaritu benn bakkat boobu noonu. ànd ak sa noon bi. wala mu sol mbubbam. nee na looy nëbbati sa noon bi nëbb ko sa xarit bi ndax la mu fa wax. bañ jox ko mbubb moom wala bañ ànd ñoom ñaar du la ko wax. ok lii mooy dëgg. ok Diomaye lii di xew wóor koo def. si compte am naa bépp respect nag en tant que président de la République. waaye en tant que nit koo xamante ne da nga koo bëgg gëm ko. wax lu rafet lu nekk si moom. tey Diomaye dañoo am ñu métti ñi ñoo jaaxle. ndax Diomaye instant bi si ñun. njool na ba nga xamante ne mënuñu ko tëb. waaye gàtt na ba nga xam ne mënuñu ko burumlu. mooy ni ñu àndeek moom muy métti. di traverse ay difficulté. di ko xeexal su defee discours gars yi di ko ñaawal ci campagne yi. naan seen président bi lii ñuy wax ne kii cadre la. kii jaar na fii kii dëgg na Ousmane Sonko muy wax sax. gëntu jub Diomaye. kon su ñëwee ba fii nii mu def ñu gis li ñu jaaxal duñ mën a wax. parce que suñu waxee tamit ñëw ko waat weddiwaat suñu bopp. su fekkente ne Diomaye dafa continuer tamit Sénégal du ñàkk ñuy wax. parce que nit melul nen nit mën a jubal. ba mu yàgg lii am solo rek moom mujj ko rafet. gàncax gi sax ñii ji da nga ko ji. mu lax. ba nga ñàkk yaakaar mu taw mu dem ba mujj laa jaaxal. absolument waaye gàncax dina sax sëq lool. dem ba benn instant mu mujjee gooy. ok mais tamit le fait que nii nga xam ne si ni moom la Cheikh Bara waxee. yenn yi est-ce que tamit demul ba dépasser li nga xam si ni fa la waroon a yam parce que tey dem nañu ba dégg moom si boppam mu ne daanaka parti bi léegi ñeneen ñi bokkoon si système bi ñoo koy doxal ba ñëw daan ni sax Diomaye moo jox ki nga xam ne moo di Maïmouna Ndour Faye passeport diplomatique moom mooy doxal parti bi ndax moo koy indil ay nit ñuy dugal ci biir parti bi ba tax ay plainte mujjee soo jug est-ce que tamit Cheikh Bara demul ba dépasser fi nga xam si ni fa lañ ko doon xaar. Cheikh Bara su fekkente ne wax na loolu. parce que dafay mel ni sax tuumaan na président su fekkente ne Cheikh Bara man loolu seetaanu ko mais su fekkente ne nu la ko waxee ba pare mu amee noonu. Cheikh Bara defu dara dafa nett li la xew. su fekkente ne moo ko wax ba pare mu demee noonu laa wax. mu demee noonu léegi loolu su fekkente ne Cheikh Bara dafa wax ne lii ak lii président def na ko wala diw def na ko si réew mi tam demee noonu kon Cheikh Bara dafa nett suñ ko woowee da ngeen preuve. waaw yaa ngi dégg ndax président lay su waxal fekkente ne nag dafa wax loo xamante ne leeru ko def na erreur. mosoo leen a dégg benn fu ñuy waxee. parce que nag daanaka ñun tubaab bi wala ñeneen dañuy roy si li nga xamante souvent moom la ñuy gis. wala li yàlla di dogal. mooy nit bu defee naka su dul noonu
bis day ñëw ñi yeew ay loxoom yeew tànkam dugal ko si baar mais xaar bis pénc ñu àtte ko réew mi tamit soo defee nekk su du noonu tamit dañ lay teg benn place monoote la taxaw la nga jàkkaarloo juge bi mu àtte la daan la sanctionné la kon li am solo mooy nit ki ndax lem def dëgg la wala dëgg mosoo dégg benn fi réew mi ñu ne ku fi bu nit defee dara nga wax ko muy dëgg dee la jàpp am na wala amul constitution sénégalaise amul fenn fi ñu waxee nit ku fi wax loo xamante ne dëgg la dee la jàpp li ñu waxee mooy ku fi wax loo xam ne du dëgg da nga di fàttali yoon dina dal sa kaw léegi kon li may def analyse man su fekkente ne Cheikh Bara Ndiaye dafa gën a révélation ne léegi lii président def na ko te président defu ko tooñ na su fekkente président moo ko def laa wax de bu fekkee moo ko def tooñu dafa nekk luy dëgg kon kenn mënu ko dara te yàlla dina ko gërëm boobaa yonent bi dina ko gërëm parce que dëgg la yàlla soxla man analyse bi man la joomaay def ay passeport ak wala mënu mu koo xam mënu mu koo wax su ko joomaay defoon ma xam ko man mii fi laa ko wax ah oui parce que ñun àndu nawlu la ñu ànd ñun suñu parti bii nii ànduñu fee kenn pour du ko réel ginnaaw wala ñu xaar poste si moom wala mu jox ñu dara fii ñun ñëpp si àll bi ñu doon cotiser joomaay dafa accéder au pouvoir si ginnaaw bi nga xamante ay sénégalais ñoo ñàkk seen bakkan si ay deret la ñëw li ñu jaar ba accéder au pouvoir kon su ñëwee war nañoo mën a joxante cër absolument man nag joomaay dama ko jox cër ba may sàngoo foofu parce que dina mën na dem sax ba gën a def lu ma gën a métti mais du ma xam lu ma koy wax parce que cofeel boo xasee am si nit ba pare mën na la tooñ nga mere ko wala nga wax ko leneen li sax mais doo ko bëgg a wax absolument parce que cofeel dafa jiitu bëgg di bañ amul fenn voilà mais actuellement ak suñu économie bi fi mu toll tamit est-ce que li gënoon nekk priorité gënul comme ak Amadou Ba ni mu ko waxee ñu apaiser affaire yi jàll si leneen gën a def focus surtout ak seen plan de redressement économique nga xamante ni def ngeen ko que kii génn na wax lii kee dëgg lay wax même bu fekkee dëgg lay wax du dëgg yëpp la ñuy wax absolument n'est-ce pas et tamit footum biir nekk yàgg nañ ko dégg discipline de parti y a des choses yoo xam si ni dañ koy waxtaane ci biir parti bi mais tey bu fekkee lépp dañ ko teg ci banc public ba ku ci nekk am sa wàll est-ce que tamit du nëbb li nga xam si ni mooy ay réalisation sax wala ñoom li nga xam si ni waroon nañ ko mën a def lu jara laaj Cheikh Bara Ndiaye moom honorable oui bañkat la du membre du fondateur parti Pastef moom ay argument boppam la yor ay analyse boppam la yor honorable député la oui lenn rek la nga xam ne moom la ñu seen si moom nga xamante ni lépp lu mu wax na nekk loo xamante ni lu am la te am naa si yaakaar si moom ne ko wërtu wax loo xamante du yoon en tant que honorable député en tant que ne Pastef wala Ousmane Sonko du doon ndax ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko mosuñu seetlu si moom wax loo xamante ne da koo sos wala dara li nga wax nag si wàllum économie réew mi actuellement que ne si loolu la ñu waroon a def focus oui c'est ça la réalité bu ñu waxante dëgg fii wax naa ko léegi bu may de commencé fii dara leeragu fi oui en réalité malgré Ousmane Sonko ngi def lu nekk parce que li dara leeragu fi mooy réew mi dañ koo jaxase boo xoolee li fii nga xamante ne boru Sénégal toll na fi ci PIB Sénégal nga xamante ne boo jëloon année bi yëpp ñu bañ a fay kenn salaire xaalis bi yëpp revenu yëpp ñu boole ko denc bis de fonctionnement lépp ñu bañ a joxe dara téye ko benn place soo da nga ko joxe ci année bi yëpp te boru Sénégal du man ok problème te gisuñu ko ci benn investissement boo xam ne def nañ ko ci réew mi nga xam ne ëllëg dina mën a juróom réew mi njariñ kon réew mi problème moo fi nekk boo xam ne ñu ko war a décanter et nañ ñoo woo ñun dañoo fal pour ñu war a décanter situation Sénégal yi ok situation bu fi nekkoon ba léegi moo fi nekk ok réew mi nekk nekkul si ñun la méttee réew mi dafa yàgg métti mais ñun ñoo ñëw changé ko kon suñu amee ku may introsé dëggantaan directement mooy ki nga xamante moo am sañ-sañu fal ministre sañ-sañu dàq ministre am sañ-sañu fal DG am sañ-sañu dàq DG am sañ-sañu signé ay accord am sañ-sañu nommé civil ak militaire yëpp kaw bu si suuf muy président de la république man li ma jàpp mooy président de la république du woon wàllam tey jii nii ñu koy dégg ci benn coowal politique ay parti ay coalition nangam ay waajal ay élection et puis c'est trop tôt quoi parce que trop 5 ans ñu ne 18 mois même pas 2 ans ñu dégg coow lii dafa teel trop voilà li ñu yaakaar Ousmane Sonko tey wala ay ñoñom mën nañoo dem di politique oui mais kii di président de la république moom waruñu ko woon a dégg ci benn coowal politique bu ñu waxaati tamit wàllum économie ñu ne dañoo bëgg économie bi li ñu wax léegi ñu si xaar ñiy def loo xamante ne gëm nañ ne bu sottee la ñuy xaar Sénégal résultat bi ñu xaar duñ ko am ah oui parce que économie fi muy commencé tey mooy àllu réew bi ñu ko randaloon ak contrat yi nga xam ne ñu ko signé woon baaxul intérêt Sénégal nekku si woon ñu réglé waat loolu tegaat ko sur la table
ñi nga xamante ne ñoo ko defoon ñu teg ñu topp leen fi yoon. et su fekkente ne ñi ko defoon nag ñoo pare bëgg ñëw laxasuwaat ak ñun. gëw ma ne leeral dina fi am. et ne vous étonnez pas su fekkente ne li dëgg la. un jour ñu gis ñu ne Farba Ngom génne nañ ko wala génn na prison. mi ngi si gouvernement bi. su fekkente ne loolu am na laa wax. ah bon parce que li ma gis muy dox su dee nu la nar a demee en réalité. xamagum lu xew. mais su fekkente ne waa système bëri na le ba léegi ñu ngi toog seen i kër. wala ñu ne ñoom dañuy bokk si ay coalition te dénkoon leen alal ju jeex. alal ju am lu si lënt ba léegi leeralaguñ ko. gëm naa su fekkente ne ñoom ñoo pare na dañuy dem di def bokk si ay coalition kon pare wul pour àtte leen. te bu ñu leen attut bi dee loolu tey moo fi nar a dox mooy réew mi changement du fi am. daan na la gën a métti en réalité. mais atte bi nan ngeen bëgg parce que ñu ngi atte ñi nga xam ne si ni jot nañu gis ni rapport épinglé nañ leen wala def nañ lu jaarul yoon jàpp nañ leen fi récemment